maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne lii mooy leçon numéro 7 ci série Microsoft Excel bi en wolof tey li ma leen di wax nag mooy li ñu wooyee figer les volets xam naa ñu bari nag dana ne loolu lu muy signifié waaye du yàgg tuuti ma wan leen lan mooy importance figer les volets léegi pour ngeen xam loolu léegi nañ ñëw fii léegi ak ci application Microsoft Excel bi nga xam ne mooy bi ma leen doon wan ci vidéo ba la passé muy tableau bi nga xam ne defar naa ko mu am données yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ci dal léegi figer les volets li muy jëriñ mooy daf lay permettre nga sélectionner ay lignes yoo xam ne wala ay colonnes yoo xam ne même boo dee défilé boo dee utiliser barre de défilement bi nii di wàcc yooyu duñ ci quoi duñ masqué wu maanaam dañuy feeñ toujours quoi yooyu loolu mooy importance figer les volets léegi pour moo wan leen ko en action léegi pour ngeen utiliser figer les volets da ngay ñëw fii ñu bind fii ci affichage onglet affichage mais avant ngay def loolu par exemple man li ma bëgg li nga xam ne moom laa bëgg muy feeñ toujours su may utiliser barre de défilement yi par exemple mooy ñaari lignes yi nii ligne 1 ak ligne 2 par exemple mooy fi ma def liste des clients ak nom prénom nom ak région bi mooy en-tête bi daal mën naa la wax ne mooy en-tête tableau bi nga xam ne defar naa ko léegi pour ngeen def loolu da ngeen ñëw ci ligne bi nga xam ne moo topp ci ligne bi nga bëgg ñuy feeñ par exemple kon waa ligne numéro 3 fay ñëw léegi ma sélectionné ligne numéro 3 après dem ci affichage am na fu ñu bind fii nii gis ngeen ko ni ñu bind figer les volets da nga fiy cliquer boo fa cliquer mu génne la option figer les volets ay figer la ligne supérieure yii moom ay kii la perfectionnement la ci figer les volets mais dama leen wax li nga xam ne moo gën a nekk basique maanaam nga xam ne maanaam mooy li gën a yomb comprendre léegi boo cliquer ci figer les volets gis nga automatiquement day mel ne dara xewul mais fii gis nga daf fi def benn ligne nii mooy wane ne fii dañ ko figer léegi pour wane ne figer nañ ko nañ wàcc boo utiliser barre de défilement gis nga ni barre de défilement bi maa ngi wàcc gis nga ba léegi maa ngi wàcc mais boo xoolee en-tête bi laqul su ma demee figer les volets par exemple su ma ko dindi woon libérer les volets ma def figer libérer les volets su ma yëgaat su ma wàccaatee fii gis nga en-tête day dem gis nga léegi kon il faut nga ñëw fii nii sélectionner ligne ba pare comme ni ma leen ko waxee ñëw ci figer les volets ñëw ci figer les volets nga choisir ko boo ko choisir automatiquement rek soo dee wàcc ni gis nga nii de même chose que pour colonnes yi même fii bu doon colonnes yi boo choisir benn colonne boo xam ne da nga ko figer colonne boo bëggoon a figer par exemple colonne bi nga xam ne mooy colonne prénom bi da ngay ñëw ba fii nii boo bëggoon a figer benn colonne da ngay ñëw choisir colonne bi nga xam ne moom ci nga bëgg a figer après nga dem figer les volets une fois nga def loolu rek loolu day daal di figer wu nga xam ne soo utiliser barre de défilement bi du làqu daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di ñu jaajëfal baax